maa ngi leen di nuyu mboolem ñu ñuy seetaan di ñaan yàlla sunu borom mu yaatal sunuy dënn leeral sunu làmmiñ ba lu ñu ci wax rek ñu mën cee jëlee njëriñ. Bismillah. D'accord monsieur Sans Wolof ñu dugg suñu biir du sujet bi première question naka nga gisee conférence de presse Laurent Branco bi. waa Juan Branco nit la kook jékki-jékki na am doomu Sénégal bu ko jël ngir mu layal ko mu waajee waree France jël fafal naaw ba egsi ci naaw Blaise Diagne bi ñu ne ko fi katiw te delloo dëkkam mu am lu ko naqari lool li ñuy wax rek ndekete loolu nag moom gaa yi loolu mooy yokk joote ji maanaam mooy yokk ci xar mi kawar bi mu delloo nag mbir mi léegi da koy def xam nga bële dafa doon layool sil nit loolu day laaj amu maanaam détermination bu wér waaye mbir mi dafa mujj nekk mbiri boppam te mbir nag bu demee ba nekk sa mbiri bopp nekkatul xaalis moo la ci joo maanaam moo la ci xiir maanaam moom rek nga ciy xool waaye da nga dem ba def ko question d'honneur daf lay jaral muy gone gu ndaw nag yàgg boo ko xoolee da ngay xam ne namul dara yaroo na ci kër goog namuñu dara mënoon na rek contenté wu ci liggéey wàllu ñeeñal maanaam artiste wala li baayam nekk réalisateur wala acteur wala lu mën a nekk rek ci wet boobu ay dafa dem jàngi droit kon doon na nit kook dund na ci ni ma koy maanaam bu ñu doon wax profiler man tey bu ma doon def profilu bu ma nekkoon profiler tey di def profilu Juan Branco dama naan koo xam ne bu ko dara naqarewut soit dara naqare ko ci seen biir kër wala biir dëkk bi mu dëkk wala nangam wala loolu du am mais muy dem ci àdduna bi muy dund parce que yenn saa yi nit ñi ne foofu la ñu wutee am na ñoo xam ne du ruq bi ñuy dund rek seen kër rek leen ñor déedéet kër gi doxinu kër gi da leen ñor am na ñoo xam ne doxinu kër gi dañ koy weesu ba doxinu penc mi da leen ñor waaye doxinu gox bi am na ci ñoo xam ne ba ci doxinu diiwaan bi da leen ñor waaye am na ñoo xam ne doxinu réew mi da leen ñor waaye am na nit ñoo xam ne nag ñi nga xam ne nag ñooy gën gi nit doxinu àddina fépp nekk ci jàmm dalay daal di ñor te ñooñu ñooy ñu gën a amal àdduna si njariñ tax mu dem dugg ci métier avocat ak yu demee noonu waaye ma résumé foofu rek yamale ko foofu ñëw ci ne biñ ko defee loolu Sénégal mu dem gis ni mbir yi di doxee ak maa tey gu bari nag am ci mu jékki-jékki gis tamit Sénégal ñoo xam ne ñi ngi def lu doy waar li ñuy wax apologie di tuerie yi surtout ay journalistes yu bari yoo xam ne da nga leen di xam ñu doonoon ay nit yuñ wormaal di leen déglu ba ci man mi duma ko nëbb ku mel ni Ben Makhtar Diop ay Cheikh Yérim Seck man ñooñu dama leen doon déglu di leen topp ni dof laay wax daanaka moo tax man it loolu daf ma gën a metti ba bu ma fàttalikuwul maa ngi lay wax keroog ne la bokk na ci yu mu saisir te yu mu njëkk a saisir sax laay wax ndax daf ko bind ci boppam man lu ma publier sama Facebook te nag mbindum wolof laa ko bind ndax loolu Ben Makhtar waxoon ak say naataanga boobu du Penda Badji kooku doo xam ba xam sax journalisme lay def wala lu muy def moom Penda Badji laay njëkk a wax sax bala may wax pyromane bi mel ni Ben Makhtar parce que yenn kàddu yu garaaw yi nit di ko yëkkati ci sa plateau yow li ngay gis mooy xam nga dafa am nit ñoo xam li ñuy dundee mooy jafe-jafe maanaam problème la ñuy xam ngay gis ci ni muy laaja sax du bëgg jàmm te loolu amul sens nit ki mën nga ko secouer laaj ko ci yar ak teggin ba li nga bëgg xam même nit ñoo xam dañuy ñëw laaj la laaju dof yoo xam ne sax loo xam ne sax lu lees war a laaj dama koy seetlu ci jataayam yu bari nag Penda day xaw a mel ni genre Pam Ngañ mais ba tey xawuta ba tey bokkut ak Pam Ngañ foofu mais moom luy taal dëkk rek wala luy jaxase nga xam ne kooku bu ci tontoo bu dof-dofloo rek daal dem barek ci biir te loolu boobu yéene baaxut xeetu def nu tas xibaar baaxut boo dajee ku noppi nag ku paree ci mbir mi boo ko laajee yu mel noonu dala koy retourné waat yow yaa man moo tax am na genre laaj yoo xam ne boo ko nit laajee yaay torox parce que na ma lay tontoo mooy loolu mais du ñëpp man loolu mu dalal Ben Makhtar mu wax waxi dof yooyu bay def apologie du tueur yi naan FDS yi comme niveau bac la ñuy duggee ci armée bango léegi dañ leen a war di jox ay balles réelles su leen mbooloo mi toppee ñu wàccee ñeent juróom ci ñoom bu ko déggee nag ma naqarlu ko waaye ma gaaral ko ci sama xëtu Facebook ne ko da ngay fen moom Ben Makhtar
teewul nag boobu la jokk naa pend yónnee naa ko message wax ko ci li ci sama xalaat ne ko li ngay def du journalisme c'est de l'amateurisme ak yu demee noonu ndax réew mi duñ leen bàyyi ngeen koy taal lii bu doon sa doom la wala sa jarbaat wala nangam doo bu benn maxtaar jàkkaarloog yow wax leneen la ñuy wax te nit ñi nag doo xool ne bul woon man rek loolu yëpp biñ ko defee Juan Branco bokk na ci yi mu njëkk saisir moo tax ma ne waa ji benn du ma ne xam na réew mi mais li nit ñi yaakaar ne moom rek moo nekk di liggéey man dama jàpp ne mi ngi koy liggéey ak avocat Sonko yi ku mel ni Khoureychi Ba mi ngi koy wax te dafa am loo xam ne moom moo leen koy gën a man te loolu mu def moom la Abdoulaye Tine def njiitu parti boobu nga xam ne moom yàgg na ci yu mel noonu saa yu Sénégal defee lu dul yoon ci ñi koy njëkk a clamé ci bitim réew lay bokk muy maître Abdoulaye Tine du ko am taxawaay maa ngi koy jaajëfal moom it mais su may résumé daal Juan defe na ko ak xel ak xalaat te nee na 4000 et quelque la jëloon te 700 yu teg nangam la ci mujj jël kon dajale na waaye segg na ndax boo gisee ni muy limee bay wax ay pick-up des différents pick-up xam nga ñun fii ñun dañu baaxoo lépp lu génn rek même bu dee marque rek yeneen yi mel noonu yëpp moom lañ koy wax maanaam pick-up mooy ndagg kees yooyu nag dafa am bu ci gars yi gën a taamu marque boobu moom la ñuy wax L200 ñun da ngay gis gars yi naan ay pick-up L200 te alors que L200 amu ci am na ci yu bari yoo xam ne Toyota la Ford am na ci ak Mitsubishi mais pas modèle L200 kon noonu mu ko ceetee dema dem ba buy mi tudd Xaadim Samb sax xaw ma xam naa dafa juum xaw ma juumut mais mel na ni bawol buy wax ndax suñ la daan tudde turu sell ba nga def giraawaali duñ la wooyee turu ku tedd ki maanaam Xaadim moo tax Juan bi mu nee ko Gaadim dama xaw a tiit ne wax kii lu tax soit dafa juum wala mu yaakaar ne noonu la mais bu mu ci mën a nekk rek loolu daf ndax waxi nit Xaadim Samb waxul waxi nit te gis naa ne mi ngi koy réccu nag moo tax man Juan moom bu doon sama sago su dee mi ngi may déggal mu dimbale ma rek génneel ma ci turu Xaadim Samb ndax Xaadim moom jamono yi jënd na glace te loolu mooy yitite ji parce que nit bu feeñee ci penc ndax jëf boo koy tuub dañu ne tuub dafa war a mel ni ngay joggiw xal soo jógee xal dañ ne dese nga weneen tëbin foo koy teg nag moo tax kon mi ngi génn di réccu ba mel ni bu sañoon du ko waxaat kooku mën nañ ko cee cettee gis naa it Moustapha Diakhaté moom it commencé di layaam di waajal boppam moo tax lii am solo àdduna suñ bàyyee nit ñi rek ku nekk lu la neex def am na baadoola yoo xam ne bu ñu yoree yet dañu yol ko jàkkaarloo nit ñi dóor leen ko bu ñu yoree fetal it noonu lañ ko def moo tax am na ñoo xam ne yàlla nañu yàlla musal di fal ñu mel ni ñoom loolu laa ci bëggoon a wax ci Juan daal di ko rafetlu. d'accord mais yaakaaroon ne tamit maanaam opportunité bi ñu ko jox ak dayoo bi ñu jox Juan Branco yaakaar na loolu du suñu complexé wu un peu Sénégal yi. complexé non xam nga complexé ci ñi jàpp ne dañ ko jox dayoo buñ ko war a jox tamit dañoo complexé ban rapport la am ak complexé juridiction internationale boo xam ne ñun ak France ak yeneen dëkk yi ñoo ci yem Sénégal bokk ci ñi ko njëkk a ratifié en 1998 laata loolu en 1993 lii fi joyante ko ci droit de l'homme ku ñuy wax Ibrahima Fall nekkoon ministre ci kii bi muy taxaw temm bokk na ci Sénégal yàgg am ay ONG droit de l'homme comme FIDH bi nga xam ne moom la Sidiki Kaba nekkoon waaye RADDHO Amnesty International am fi banqaas Transparency bu Zak Habib Sy ñoom met bu Kunta Diallo ak ñoom Assane Dioma Ndiaye yooyu yëpp am fi kon ñun amuñu problème mu kii dafa ñuul wala dafa weex Abdoulaye Wade mi ñuy wax nga xam ne mu nekkoon président nekkoon na avocat international buñu demee ba Algérie bi ñuy joteeg France ba mu jaay leen doole Abdoulaye Wade bokk ci ñi nga xam ne moom moo leen di layal Abdoulaye Wade jëloon combat wu bi ñuy jaay doole député Mody Sy sëñ Moustapha Sy ak yooyu mu clamé ko ci l'international libéral loolu pour man du complexe bu fekkoon ne doon naa xaw a nangul ñenn ñi sax mooy beneen dossier bi nga xam ne moom la dem yóbbu ci tribunaux français yi peut-être que boobu mën naa ko jël comme kii mais jël avocat parce que dafa xees wala dafa nekk français wala nangam na loolu fu mu nekkee complexe en plus que Aïssata Tall Sall mu ngi koy wax ni nekk na avocat international bi muy di wax bay sax di ridiculiser Juan Branco
surtout ci côté bi nga xam ne moom la déposé France te moom fàtte na ne état Sénégal porté nañ ko plainte France ci tribunal France jamonoy Abdoulaye Wade mooy ci coowal batalo Joola Mame Madior Boye ak ñoom Yuba Samb ak yooyu moom mi la Abdoulaye Wade jëloon te bi ko Abdoulaye Wade di jël mi ngi parti socialiste xam nga foofu la démocrate bi Abdoulaye démocrate ak xel mi ko yàlla yo foofu nga koy xam moom la jëloon moom Maître Aïssata Tall Sall ak El Hadj Diouf ñu dem plaider li Sénégal Maître Seydou Diagne diggante Maroc ak CAF mu dem plaider kii kon pour man complexe sax buñ koy wax ci beneen côté bi lañ koy wax mooy ñoom ñiy jàpp naan wala le fait que kii xaleb nangam di ko wax ba mu yàgg mu mujj la tiite lan ngay mujj di wax lan moo tax gars yi di jël nangam yow koo xam ne sa juridiction bu taxawoon problème bi li ñu war a wax du complexe wala nangam déedéet nan la ñu def ba yegg foofu est-ce que suñu justice est-ce que suñu procureur mi ngi autosaisir ci dossier yi mu war a mën a autosaisir man nit taxaw na fi menacé cohésion nationale di ab sëriñ tudd Serif Ibrahima Aïdara saaga nit ku ñuul yi ci àdduna bi yëpp saaga wolof giñ leen lu nekk ñun ñu constitué wu benn groupe def plainte maa ko yóbbu boobu la procureur Amadou Diouf di doog a jël fonction nekk na fi ba jóge fi laalu ko saa yoo demaatee lan lañ lay wax France daldi xëteen yu mel noonu di am ay nit jékki-jékki disparaître amul enquête bu wér bu fi am François Mancabou yéen a ko def garde à vue kii di garde à vue mooy yaa tee nit ki buy sawi dalay tàggu buy naan buy lekk da nga xam lan lay lekk ak nangam kooku boo ko mënee jàpp mu taxaw pendant 13 minutes di dóor di mbëkk boppam ba faatu ci nga ñëw taxaw naa am na vidéo te ba nëga ni wanoo ñu vidéo pour man loolu am yàccaar li ñuy wax problème subsidiarité boobu ñuy wax nga xam ne dana mën a tax CPI autosaisir loolu buñ ko xoolee ana Fulbert Sambou ak Didier Badji fan la mujj ana kële nu mu tuddee Mariama Sagna bi nga xam ne moom la ñu rayoon mais Fatimata Makhtar Ndiaye député APR boobu nga xam ne son chauffeur moo ko rey taxaw ne maa ko rey waaye diw ak diw boobu ba léegi fa la yem impunité lu bari yow bu la nit amalee jafe-jafe boo amee nit jafe-jafe sax dootoo am yaakaar ne soo demee ci kii danañ la àttee yoon bu dee borom alal rawatina nag bu dee ku faree ci pouvoir bi loolu noonu bu fekkee ne loolu mënoo ko am sam réew nit ñi jéggi fi sax réew mi di dem CEDEAO te lu CEDEAO waxati dootoo ko faale parce que dafa mel ni li ñuy wax syndicat des chefs de l'État dañuy ragalante gannaaw lan moo lay dese mais dem ci li ñu bokk ñun àdduna bi yëpp kon saisir nu mu tuddati Juan Branco loolu du njombe du ci nangam nit ki day dem ba am ci tolluwaayam ci àdduna réew rek moomatuñ ko Juan Branco tey lii mu jël doon na am ay dossier mais dossier bi pour man Sénégal a koy yëkkati ci gën a yëkkati ci kaw àdduna bi te loolu yàgg na parce que ci àdduna ñi nga fi dégg ñëpp ay Martin Luther King ñi ngi nekk fii di ko kii ay John Fitzgerald Kennedy lu tax ñu tuddee ko suñu lycée parce que jëfam ju baax mais tudde nañ fi ay xuusma ñàpp yu bon yoo xam ne toroxal Sénégal sax la ñu nekk di def te ñun xam nañu ne ñooñu doon ay nit ñu baax te dindiwuñu seen tur yi Faidherbe bu ñaata village la lakk ci Sénégal xanaa loolu moo gën a doon complexe gën a doon ñàkk jom ñàkk fayda fii la ab tënam daanu STM daanu ñu di ko yëkkatiwaat ak di demee noonu fii ñuy wax Sadi Carnot Rii Carnot bi ki gën a bon ci lu mu toroxale suñu dëkk problème yi Sénégal ki yëpp xanaa ci Sadi Carnot ak Félix Faure la ñamal ñaar ñu bon ñooñu te nga xam ne ñoom ñoo nekkoon sëñ Touba ñoo ko sànq parce que ñi fi nekkoon ay gouverneur lañ rek ñaari président yu yaa ngi gis fii ñu ngi leen fi teg tudde leen fi ay mbedd ak ñeneen ñoo xam ne ñu bon ñu yées dem ba di leen tuddee sax suñu ay camp Leclerc bi xoolal waaju kiñ ko tuddee nga xam ne mbon gi mu def ci Afrique rawatina Sénégal rawatina ku mel ni sëñ Touba moom dem na ba bi muy dee bi mu commencé di am tolof dem na ba waxal boppam ne toroxal gi mu daan toroxal sëñ Touba la jàpp ne moo ko commencé dal dem na ba mujj gi bu lekkee da koy ba jonkan maanaam dem gannaaw àll puub da koy wëlbati du lekkaat suñ borom toroxal gu mu daan toroxal nit ñi mu fay ko ci laata muy dee ñooñu la ñu jël di tuddee ay édifice public ba pare taxaw naan ay complexe ñu sonal maa ngi tuub léegi jàll suñu deuxième question bi c'est juste que ñu ngi si
Juan Branco ba léegi ak plainte bu mu wax à la CPI ñoo ko jàngatee. bon xam nga CPI dafa am ñun da ngay xam lan mooy CPI ba pare CPI ñun waa àdduna bi ñoo ko taxawal parce que bëgguñu li waa ji doon wax Youssou Ndour les plus forts mangent les plus faibles si wayam woowu muy wax picc mi la noppil doom loolu nag bi mu taxawee ci la ñu taxawal ay kuréel yooyu nag mu bokk ci suñu demee ba yenn dëkk yi impunité am fa wala jaay doole wala torture wala génocide ak yooyu am fa ñoom ñu mën a àddu léegi def na plainte nit ñëpp xam nañu ne am na moom benn élément boo xam ne bokk na ci li CPI di traité wala di ko bañ muy ñaar yoo xam ne mi ngi ci dossier bi benn mooy torturer ay nit bokk na ci li nga xam ne maam da koy teg waaye li ñuy wax subsidiarité boobu nga xam ne mooy état bu am impunité yenn giraawale yu am ni ne enquête ci jubluwoo ci nit ñi xam ne day naax saay comme li nga xam ne mi ngi amoon xam nga Maître Aïssata Tall Sall mi ngi wax que naan loo xam ne premier jour 9 personnes deuxième jour 16 personnes xam nga jànnaxe bay wax loolu léegi loolu moom dafa fàtte ne 2021 mbir mi jaaroon na fi fukki wakkan ak ñeent lijjanti wuñ ko France daal la xëddeen kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy am léegi nag CPI dafa am li ñuy wax état nu mu tuddee état partie maanaam ñi nga xam ne dañoo bokk ci membre yi comme Sénégal bi nga xam ne ratifié na ko ak yeneen dëkk yi ñooñu ku ci nekk tey dara mënoon naa xew sa dëkk nga saisir ko wala dara xew beneen dëkk nga saisir ko muy état yi loolu mooy première loo xam ne dana am beneen bi mooy le conseil lui-même ñoom ñu toog comme ni haut commissariat boobu taxaw wax que ne Sénégal mi ngi dugg ci sombre noir du noonu la ko waxee maanaam mi ngi ci guddi gu bët setagut avec li ñuy wax armes yi nga xam ne ñu ngi koy jox ay nit ay balles réelles ñu koy tirer ak yu demee noonu loolu mu xool tey mënoon naa dem ba yóbbu ko ci mu daal di saisir boppam xaj na mi ngi doon xool wala yu mais en tout cas wax na ko beneen bi nag muy le procureur lui-même procureur boobu buñ koy tudd du moom mooy jékki-jékki parce que buñ xasee ba wax conseil bi mën naa saisir boppam procureur moom mi ngi ci biir kon loolu buñ koy wax mooy kon procureur xam nga lu mu ciy déggee mooy kon yow mi mën ngaa saisir procureur u CPI moom li nga ko saisiré ci lay xool ndax lii doy na pour moom mu saisiru maanaam mu mën ko faa jibal wala doyul comme nii nga xamee ne noonu lay amee suñu tribunaux yi man bi nga xamee ne Ibrahima Aïdara saaga nañu mënoon nañu ne xam nga Ibrahima Aïdara procureur mënoon na autosaisir ak ma saisir la bokkut kon bi ma demee joxe ko plainte lu mu waroon a xool la parce que cohésion nationale bi nga xam ne moom la kàddoom ko doon yàq waroon naa tax mu autosaisir def ko mais ñëw naa wan ko ne ko lii ak lii fii la jaar mais daf ko faa teg kon procureur CPI tamit moom mën naa def loolu mën na dem Juan Branco jox ko dossier yooyu ba pare mu wan ko ginnaaw mais boo ko wanee ginnaaw te waroo ko wan ginnaaw foofu tamit te fa Juan Branco bu boobaa kan lay joxañ baaraam mais day am droit joxañ baaraam CPI man keroog bi ñu taxawee xam nga keroog suñu émission passée yaa ngi naan ma ONU mi ngi ne xaw ma CPI xaw ma ONU mi ngi wax waaw ONU la. ONU waaw. mi ngi wax que ne Sénégal nu mu ko noo ko waxeeti woon. muy suñ premier numéro bi la. voilà suñ premier xam nga foofu Aïssata Tall Sall dañu xëy. numéro. ay journaux yu bari xaw ma yoo xam ne dañu tiitre wane ne ONU dafa féliciter Sénégal. exactement. voilà man ma ne benn soxna si di fen maa ngi jéggalu maanaam fen mooy wax lu dul dëgg ONU waxu ko wa ilaa ONU def ko ba pare kon ñu xam ne kon ONU kon dafay ñëw kon jàppale caaxaan yi nga xam ne moo nekk Sénégal ma ne bu boobaa kon sénégalais yi nga xam ne ñi ngi jege ONU nañu dem dox joxum ñaxtu mooy comme ni nga ko defee nii liñ def barke Dembo Ndiaye doxum ñaxtu def sax maanaam toogaanu ñaxtu sitting sol ay kii yoo xam ne wane kuñ rey rek mu am ko la représenté ak yu demee noonu kon loolu bi ma koy wax xaw ma woon ne noonu lay demee mais man ndekete mbir mi man démb la may doog a leer bi ma dégloo ndaw si bi ko waa ji laajee ne ko commissaire boobu dafa la wax ne Sénégal mi ngi dugg ci guddi gu bët setagut ci bi ñuy tàmbalee di gis ñuy tiire ay balles réelles mu di ko layal daal ne juum na juumut mu ne waa ji waa yow da ngaa fàtte li mu wax Sénégal que ne Sénégal lu ëpp téeméeri réew ak nangam moo leen gënoon a am xam nga loolu mooy manipulation maanaam soxna si
maanaam waxuma rek fen mais mi ngi sos di dolli maanaam mi ngi jalgati di waga jaane ki ne la ne maanaam moo leen ak moo leen maanaam moo leen ëppoon ak moo leen ñaar yu wuute la maanaam Sénégal fi mu nekkoon nit ñëpp xam nañ ne état de droit la ñu yàgga nekk Sénégal xam nañu ne ay affaire torture dañ ko yàgg a bañ Sénégal dafa bokkoon ci ñi nga xam ne bañ nañ ko vitrine démocratie loolu la waa ji fàttali ne la yow kat ku baax nga woon tekkiwul ne ku baax nga lu baax nga amoon tekkiwul da ngaa am lu baax léegi soxna si moom dem foofu mais yóbbaale ci suñu journaliste yi nga xam ne pour man ak tayal la parce que lu Sénégal fi mu mën a toll ci jamono yi ci ay jaay doole ak yooyu ñu mën laa wax ne la ONU mi ngi félicité Sénégal pour man loolu xajul ci bopp moo tax fi ma ko déggee dama ne soit soxna si di fen wala te warta fen te fen mooy moom mën nañu ne benn jamono moom mooy suñu ambassadeur parce que yëpp ci ambassadeur yi ci moom la ñu jokk ak yu demee noonu li mu xam du jaahil nit ku xam droit la ku mën a taxaw ku daan défendre Afrique la booy fàttaliku filmam boobu Bamako sax ni mu ci doon plaider les Afrique contre les organismes internationaux yi comme ay FMI Banque mondiale ak yu demee noonu tey foofu kon tey journalistes yi waroon nañoo gën a yaatal seenu gëstu foofu ba mën a démasquer fen yi nga xam ne moom la taxaw fen ñu jéggal ma parce que mat na ma yaay mais fen dañuy wax ne fen la parce que tamit fen mi ngi gën a graawee ci kilifa di ko def sax waxantuma laa kilifa goo xam ne ñun dañoo fal nit kooku tabb ko mu di ñu représenté parce que tey gëdd ju kawe la am ci état bi mais malgré que foofu pour man moom mooy toroxal institution bi mu nekk xam nga ministre du institution même Macky Sall président de la République Macky Sall du institution présidence mooy institution ak gouvernement bi ak yu demee mais bu ñuy wax naan nit ñi bu ñuy saaga suñu institution yi ñi koy incarné ba pare saaga ko fa la gën a bone kon Aïssata Tall Sall dafa ñëw saaga suñuy institution ba pare di wax lu dul dëgg léegi loolu nan nga koy gisee ba pare ñàkk a gëstu gaa yi pour man li gën a garaaw sax mooy gaa yi waxuñ ko mooy fi mu tàmbalee waxam maanaam li ñuy wax tirage de xaw ma lan ni ñu koy waxee ti benn xaalis boo xam ne fond concours la xaw ma fond de tirage waa kay noonu la tudd fond de tirage noonu la tudd mu war a nekk 100 milliards de dollars yu ñu war a jox Afrique Afrique googu ñu ko war a jox mais li conditions yi ñu ko ci tegal xoolal loolu ni mu grave ne la day tax léegi faaw pour nga ñu mën la ko jox faaw ngay def énergie vert solaire éolienne ak yu demee noonu ci dëkk boo xam ne moment biñ la koy wax yow yaa ngi découvrir sa pétrole sa gaz maanaam l'énergie fossile tànn sa bu la neex la buñ neexee Sénégal dem am loolu ba pare dem tànn parce que Sénégal noonu la amee sax lithium suñ borom may na ko ci parce que tii di l'énergie vert waxaale lithium ak yu demee mais suñ lithium ñu ngi ko bazardé mais kooku kon mooy yow li lay tax a développé bul ko teg kon looloo gën a garaaw kon boo ko delloowaatee ci filmam bi mu doon joué en 2006 muy Bamako taxawaay bu rafet boobu mu fa taxaw virtuellement mais ndega ci réalité bi kooku jigéen ju baax ji nga xam ne mooy aar askanam maanaam nekk avocat wu Afrique ndekete contraire bi la maanaam kon ci ñi nga xam ne tey ku bëgg a ñàdd Afrique yow baye boo nga yóbbaale Aïssata Tall Sall fa la bokk pour man fond boobu ñu war a teg tey Sénégal daf ko waroon a sànni du mooy ko ne lii du ma ko def parce que ñaata ballu minaare maanaam ressource naturelle moo kon léegi ñun bu ñu amoon ay te journalistes yi nag ngeen baal ma bu ñu waxee lan la ñuy jaay nit ñi léegi ku wax ñu saaga la kenn ñeme wuta fii déedéet gars yi saaga wuñ fii da ngay fen ñu ne la da ngay fen léegi nag bon suñu culture réew dafa bokk ci bu mag fenee nga ne ko da ngaa juum wala da ngaa nangam mais loolu ku ko mat la mooy ku fen ku trompé wu de bonne foi kooku ngay defal noonu naan ko da ngaa juum ak nangam mais koo xam ne yow mi ngi fen te xam na ne day fen te xam na ne yow mi koy déglu xam nga ne day fen ba pare mu osé jàkkaarloog yow di fen kooku da nga naan ko da ngay fen bu amee lu gën a ñaaw da ngay fen sax da ngay fen moo tax journaliste bu ko fi taxaw fii di ko fi layal di ko fi wax mooy ci ñi nga xam ne daanaka mën nañu wax ne presse couché bi wala nangam wala ngay am ministre bu taxaw fii boo kàccee dañ la wax da nga kàcc même si que bu ñuy coûter lu gën a kii gis-gis boobu laa ci amoon na gars yi bàyyi li ñuy wax paresse intellectuelle du noonu ngeen koy waxee man nag yenn saa yi damay yàq waati tubaab yi ba doyal sama maam dinaa xam lan la démb rek maa ngi am benn problème bu may expliquer naan ajustement structurel boobu voilà baat bi mënu ma ko wax parce que dama wolofe xam nga dafa am ci mi ngi mel ni français bi taxaw di wax njaay xam nga en njaay rek lay wax boo koy wax pourtant bu doon wax wolof day am problème mi ngi mel ni ñun wala daali na bi nga xam ne fii lay wax wolof
mënu ko woon ay baat jamono bi am na mag ñi nga xam ne soo dàqee seeni at ñu dem téeméeri at wala juróom-ñett fukk ak nangam mënuñu wax baat ñoom laal lañ koy wax noonu la demee moo tax baat boobu xam naa nag dinaa ci tëju di ci kii donte ne jànguma ko man français dégg naa ko wax dëgg yàlla parce que dégg mooy li ñuy wax mooy xam-xam bi li mu wund loolu nga gën a soxla que di man jaamuma aw làkk man xam-xam laa bëgg loolu mooy wax ji mais teewul nag dinaa góorgóorlu ba di ko waxee di ko français yi waxee. ok d'accord kaddu bi rafet na léegi noo gisee woon Sénégalais yi seen manifestation devant la CPI avant-hier. waaw lu rafet loo xam ne dafay li ñuy wax tungu ne du teew ñuy natt ci ëkk waaye natt la bu matale ndax niñ ko defee ñëw sol seen yu weex tàll mel ni ay néew taqal deret te muy loo xam ne baatu xam nga fen surtout bu jógee ci kilifa c'est pas pour rien ñu ne fen day yëngal aras wala sos yoo xam ne tey nit dafa bëgg a génn ci situation soo fenee daf lay yóbbuwaat ci ay bakkaar yu gën a bon moo tax yonent bi biñ ne ko julit dana sàcc mu ne waaw mën naa sàcc nangam bu doyee dee ndax mën naa doon nangam mu ne waaw mën naa doon bu doyee dee ndax julit dana fen mu ne julit du fen kon day gis ne fen mooy ubbi buntu yi yeneen ñaawteef yi parce que loo def lu ñaaw boo nekkee raykat nit wala nga nekk yàqtaankat wala nga nekk sàcc boo dul fen rek diñ ko bàyyi parce que kenn bëggul lu bon te buñ la laajee nga wax ne dëgg la xam nga li nga xam ne moo la ciy taal kon loolu ay sa taal sa loo xam ne Sénégal dafa félicité Sénégal te fekk na baat bi déglu man déglu naa ko dëkk ko dikki ko dégluwaat naa ko peut-être que nit ñi nag wax ma ne loolu tekkiwul li muy tekki mais yàqu naa ne moom li ñu ko wax leer na Sénégal daal bokkoon na ci bokkut ak Sénégal yi loolu laay wax moo tax man baat boobu bu ma ko déggee ma ne soit soxna si moom di fen wala ONU wax ko te bu boobaa nag loolu gën a garaaw mooy kon ONU léegi complice kon léegi na Sénégalais yi jege foofu nañu dem doxi CPI wala ONU fu ñu mën a dem ngir naqarlu loolu léegi nag loolu beneen réponse la boo xam ne day gën a wan ONU ne leen ñun ñi jiite Sénégal ay manipulateurs la dañuy manipuler maanaam ñoo xam ne tey dañuy ñëw duñu wax dëgg bi parce que yu bari li ci xew mooy déclaration police bi gis nga li nga xam ne moom mooy kii ay le monde ñu ko démasqué wala nangam ak yooyu mais gars yi dañu dem ba tayetuñ ko quoi même xam nañ ne nit ñi gëmuñ leen mais dañuy wax moo tax man sorti boobu Sénégalais yi def rafetlu ko laay def te taxawaay yooyu mooy taxawaay yi nga xam ne moo am suñu bëggee réew mi jëm kanam li ñëpp war a conscient ci wàccandoo pacifiquement bu boobaa du jaar sax ay 2000 personnes taxaw di xeex wala nangam alkaati yi nga xam ne ñooy wattu kaaraange ñoo gën a xam ne un ordre manifestement illégal nul n'est tenu de le respecter gis nga foofu noonu gars yi génn di doxu ñaan kenn moo leen fekk di leen te fi mu toll nii ñun suñu caution dafa leer ku bëgg a dox ñaxtu dañ ko war a dox dèjà sax amul ci warut a am sax ñu naan ay autorisé interdit d'accord mën na am parce que biñ ko demee ba déclaré rek c'est autorisé c'est automatique autorisation kon tey yii ñuy def di bañal ni ñuy jox ñaxtu ñu koy bañ moo nekkul ci yoon man mi nekk ci yoon nag damay jóg def li nga xam ne moom laa war a def ci force noonu la war a def démocratie li may faral di wax rek daf neexul waaye daa moom neexul ci dictateur d'accord noo gisee dialogue boo xam ne léegi def nañ conclusion bi daa mel ni conclusion bi c'était hier bon waaw dialogue bi damay jox day mel ni ñi nga xam ne ñu ngi ne woon buñ dialogue bi ñooñu ñoo am dëgg loolu la wane avec tout le respect bu ma am ci Ndiaye Cissé ak révérend protestant bi ak chef d'église bi wala ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu yabaloon ñu jóge ci kër diine yi te demee woon ak bonne foi ñooñu maa ngi leen di xamal ne yéen ñëpp ñi demul woon jàll nañ parce que koo xam ne yow li nga bëgg a jàllale buñ la waxee ne bulletin yi nga wax ne Sénégal soit ñu ngi voté nangam ak te yaa ngi wax problème mu rationaliser élection yi booy wax loolu nag lan ngay wax xaalis te pourtant bulletin yi foo defee 4 milliards ci ay bulletin ay bari su fekkee bulletin yi nga def war na la fa épargner ba nga xam ne 2 milliards la lay coûté kon xaalis boobu rek jaroon na loolu ak Sénégal boo xam ne ba nga xamee ne ñi ngi tàmbali di voté kenn xamul kañ la Sénégal gir ngay gis nit di fi jàng alxuraan tari ko ba pare beqi mooy nga bind te doo ko xool bind ko ba mu jeex baqara ba naasi nit ki téel la
maanaam di la corriger gisul dara lum la corriger ak yu demee noonu loolu fii Sénégal lañ koy def kon suñu borom dénk nañu ay xel kon loolu daf ko neexul te xam na ne lu war a am la amul beneen bi mooy liñ ko doon wax waxu chef de parti ndax gis nañu ne problème yu bari Sénégal mu ne loolu moom du ko def beneen bi mooy ñu bari nee nañu am nañu ne wax nañ fa waxu Ousmane Sonko mais gis nga liñ wax nee nañ danañ soppi L2930 waaye loolu président mooy grâce maanaam ñi ngi koy yokkalaat moom ay doole nga xam ne day am droit de vie et de mort ci lépp tey non bien sûr léegi kon mooy moom li mu bëggoon ci dialogue bi rek li mu imposé woon ne moom lay dialogué ci moom ya lay def loolu rek moo ci am li mu bëggul woon kon li ñeneen ñi doon bëgg kon moom amul kenn ku andi woon leneen loo bëgg am fa yiñ fa def yëpp bëgg-bëggam la kon li ñuy wax faire valoir am na ñoo xam dafa leen fa dajale woon parce que benn Moundiaye Cissé dafay crédibiliser waxtaan ak ay ñoom say ak yenn taxawaay ku ñuy wax sëñ Ahmadou Badawi donte jëlu fa kàddu joxuñ ko kàddu ñoom nag xaj na ñoo xam li tax joxuñ ko kàddu ak ñu demee noonu ay Bamba Dièye dafay crédibiliser waxtaan léegi nag ñoom bu leen Macky Sall di woo ci yu mel ni ñuy ñëw bu yàggee kenn dootu leen teg fenn parce que dañoo am ay xel waroon nañu teel a xalaat ne nangam ak nangam moo am moom dialogue ne selon ni mu bëggee léegi nag mu des nag dialogue du peuple bi nag ñoo war a taxaw wax ak moom sigiñu parce que yi muy def kuñ jox am réew mu di ko foyee laa gis naa démb nag image bu ñaaw bopp mi ngi ko def Ahmed Khalifa Niass xaw ma lu mu ko meree wala lu mu kii xam nga moo tax dañuy am njiit loo xam ne matul njiit du muñ kat mënul sax wanaasu yenn yi nga xam ne problème personnel lay am ak nit ki wala yu demee noonu maanaam koo xam ne defante yu demee noonu sape ko complètement loolu pour man toroxal as gor la lu mu yëg bu dee lu mu yëg la wala lu mu fàtte càpp ma ne war na ko xaj na du gàttaayu Ahmed Khalifa Niass bee tax kii même bu gàttee it xees na ba fu mu taxaw dana ràññiku te li muy solit day faral di xàññaaral dëgg la Ablaye Makhtar ko sut moo ko gën a njool wala yu demee noonu waaye nag wax dëgg yàlla am arrivé à ignorer ku mel ni kii bon mi ngi noonu daal man li ma gis mooy gis naa nit koo xam ne bàyyeegut ku dëgër bopp kooku boppam rek la xoolut réew mi intérêt réew mi moom jàpp na ne Sénégal moo war a dox ci intérêt te le contraire moo waroon am moom moo waroon a dox ci intérêt Sénégal war a tax mu bàyyi lu mu jàpp Sénégal war a tax mu nangu lu mu bëggul woon a nangu Sénégal war a tax mais moom dafa mel ni dafa jël Sénégal mel ni lu mu moomal boppam te demewul ni loolu daal laa ci gis. bon li tax mooy dafay bañ sénégalais yi teel a comprendre ñëpp jël soxla si muy seen soxla ndax man li may wax mooy problème mu Sénégal jamono bi mooy problème Macky Sall mooy suñ problème justice mooy suñ problème te justice li may wax mooy suñ ko saafara woon ba mu tegee ci yoon rek yeneen jafe-jafe yi ci des yëpp ay jafe-jafe yu ndaw lañ ci kanamu justice ci kanamu yoon bu ñu réglé jafe-jafe bi nga xam ne moom la yoon am buñ ko fajee danañ fajaale jafe-jafe bi baykat bi am danañ fajaale bi sëriñ bi am danañ fajaale ki nga xam ne moom la fajkat bi am ak yu demee noonu yëpp kon tey boo xëyoon xëy moom taxaw wax ne tey sama léegi man candidat laa damay dem man maay gagné danañ nangam nit ñi da seen soxla dana doon benn ndax dañoo wax ne soxla bu dee ñaar rek daa fekk wér-gu-yaram bokk ci ndax ku am soxla si wér-gu-yaram moom benn soxla nga am mooy nooy def ba wér doog a lijjanti leneen waaye ci wàllu démocratie nag soxla moom bu dee ñaar daa fekk justice bokk ci léegi nag Macky Sall taxaw fësal loolu day tax léegi ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci kujje gi yëpp même ñu nekkaale biir APR te bëgguñu doxalin bi muy doxalee dañuy mujj seeni doole day doon benn loolu benn la beneen bi nag mooy li ma gëm mooy moom taxawaay bi sénégalais yi am ni am fulla ak fayda xam nga moom laay faral di wax dafa am loo xam ne yéen journalistes yi yéen a ko war a tuta nangu di ko boole seen ay laaj bañ naan leen lii conseil constitutionnel moo ko war a faj wala nangam conseil constitutionnel waru ko faj dafa am conseil constitutionnel mooy ëttu ndayu àtte ji ëtt bi ndayu àtte ji da koo fare kaw te li ndayu àtte ji wax moom rek la war a wax su waxee lu ko safaan nit ñi dañ ko war a dummoy jóg faj ko parce que tamit dañ leen a tabb faluñ leen ki ñu fal moo bokk ci ñi leen tabb mooy 7 sages ya fa nekk wala ñi ñu fal ñoo leen di tabb benn mooy ki nga xam ne tey mooy président Macky Sall keneen ki ci toppaat di président assemblée war a fal de ñaari kon ñooñu sax ñoom la ñu fal ñoom dañ leen a tabb léegi yow duñ la tabb fenn ba pare nga bëgg a ñëw wax ci yàq li nga xam ne mooy liñ teg juboo ci ñun askan wi yëpp
voté ko depuis 2001 nga daal di bëgg a ñëw daal di valider candidature boo xam ne waroo koo valider ni Macky Sall amewul benn yelleef maanaam amul benn droit ci laaj maanaam daal di laaj kii waru ko laaj nu ko raw la ko conseil constitutionnel ñàkkee am parce que au moins sax Macky Sall mën nga ne mën na dem déposer ji kenn ku nekk libre nga dem déposer ji parce que tonte ne waroo déposer ji parce que problème bi mooy li ñuy wax pëccëxoo maa ngi tuub voilà li ñuy wax pëccëxoo anarchie bu fekkoon ne tey ñëpp dañoo jógandoo tey man ma ne xale laa am naa 18 ans ñun ñu def ma jël exemple tey benn parti tey jógandoo jëlandoo 200 jeunes ñu jël seen ay liste dem di ko jébbali conseil constitutionnel beneen parti def ko 300 jeunes ci ñoom dem di ko def te ñooñu mënuñu sax am kii suñ demee foofu lan mooy am rang boo xam ne ni day toll fi te pourtant ay nit a waroon ñëw rek déposer seen ay candidature kon Macky Sall kon bu ko defee da nga koy yemale gone gi nga xam ne 25 ans la am wala 10 ans wala yu demee noonu parce que yow buñ la xoolee rek dañ laa war a tegee ne maam waroo yow bokk sax ci ñi ñuy xóotal kon conseil constitutionnel amul lenn lu mën a wax ci candidature Macky Sall lu mooy invalider ko bu ko valider def na lu dul yoon fu ñu defee lu dul yoon nag nit ñi dañoo war a taxaw wàcc lijjanti lu dul yoon loolu wàcc googu nag man ku mel ni man boo may wax mooy pacifiquement laa gëm mooy sénégalais yëpp li ëpp ci ñun wàccandoo exiger leen en ce que moment boobu ñu ko ñu tekki seen ndomba tànk parce que loolu bokkut ak li nga xam ne moom la ndeyu atte ji wax nekkul ne da ngay taxaw rek atte lu la neex atte déedéet da ngay atte ci turu peuple bi waaye da ngay atte ci li nga xam ne maanaam du génn li nga xam ne moom la ñu sartoo parce que loolu moom la ñu voté dañu daje voté ne lii ku ko def mooy nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs kenn amal yi lay fu amal lu ëpp ñaari ay yu tegloo waaw nit ki def ñaari ay ba pare te ay lenn rek la mandat xam nga la mooy lan mooy bi Macky Sall prêté serment gagné 2012 ba prêté serment bi mu prêté serment noonu su ci tegaatoon benn bés wala une semaine benn ayu bés képp daal di démissionné bu boobaa loolu mandat la bu amalaatee élection ñu defaat amalaat élection mu gañewaat 2 mandats la am consécutif kon amul droit li kasaalika naka noonu mooy mandat bi mënoon naa nekk 7 ans amoon lu xew Sénégal comme corona bi ni mu amoon épidémie wala loo xam ne mën naa tax nit ñi duñ voté mandat bi mujj nekk 10 ans wala mu nekk 15 ans ça dépend mais teewul bu boobaa mandat la moo tax mbir mi compliqué wut na Sénégalais yi xam ne lii seen yëf la seen baat la baat nag kenn waru koo jël ci yow nga di ko seetaan loolu laa ci mën a wax. waaw di lu ñu war a faj ndax mooy li ma wax sànq rek ci président Macky Sall ay bang-bangam ci lay yor réew mi maanaam ay humeuram te loolu lu ñu war a gàntal la nit nag dana feebar xam sa garab ne garab gi neexut wala nga ne damaa ragal piqûre te fekk piqûre rek la mën a faj wala nga ne damaa ragal perfusion fekk moom moo la mën a faj ngay dem di naani doom wala di alhamdulilah wala ngay naan leneen wala sax dara wopp la ci tànk ngay faju ci bopp doo faju xam nga man dama dem kii di Ousmane Sonko dafa dem ba bokk ci Sénégal maanaam solution Sénégal dafa dem ba mujj bi nit dana ñëw bokk ci liy solutionné Sénégal waaye nit dana dem ba mujj nekk solution nit dana nekk xëy nekk solution ba nekk mu nekk problème Macky Sall dafa mujj devient nekk problème mu Sénégal te tey garab gi nga xam ne moom la sénégalais yi war a gën a mën a fajoo tey gi leen yàlla jox yàlla dafa dogal jamono yi Ousmane Sonko la tudd nit ñi koy daw defe ne tey su falu woon tey ñu perte seen ay privilège te alors que xaj na bu falu woon sax ci la ñuy ëpp privilège en tout cas alal ji lew sax ci lay gën a yombe buñ ko faagaagalee nag mu indi yeneen i jafe-jafe yii ñu def Casamance tey yooyu ci la bokk bés dana ñëw tey nit bëgg a wax sax dootoo wax nit dana ñëw tey nit dugg ci taxi dootoo sañatee tudd turu Macky Sall wala ngay tudd turu gouvernement wala turu nangam nang te alors que ñun yàlla daf ñoo natt dañuy wax jooju ñuy wax nag muy ay saaga di xasteeg lu mën a nekk xaj na loolu moo tax sax jàmm di am ndax bu làmmiñ yi noppee wax rek xaj na ya di wax loolu laa ci mënoon a wax di lu metti nag waaye di loo xam ne nit ñi dañoo war a taxaw gàntal ko ak niñ ko gàntale parce que nag ñooñu ci ñun la ñu bokk di ñaan tamit di rafetlu tamit seen taxawaay rawatina askanu Ziguinchor
ñu bañ a xalaat ya ñu amoon en 82 parce que nu mel nii lañ leen defoon isolé leen ba tax ñu doon fipp ba loolu moo ñu mujj jural MFDC te Sénégal mi ngi woon ci yoonu depuis l'arrivée Wade ak yooyu mi ngi woon ci nga gis MFDC commencé ñàkk sa raison d'être ba ñi ci bokkoon ñu bari doon ci génn ba ni Macky Sall ñëwee loolu di wéy di am ba jamono yi loolu nag liñ bëgg mooy dañoo bëgg a puusaat nit ñi ci ñu yeggaat foofu waaye maa ngi ñaan sama mbokki Casaase yi loolu bu leen ko dara jaral. ok xar yi xar de gis naa ne ñàkk na waaye tabaski nag na nit ñi xam ne du farata nañ xam ne du farata jaamu yàlla la sunna la su dëgër su wér tabaski jarut lépp jarut cotiser nit ñi daal nañu yar seen bopp yar seen njaboot ba lu ñu ñàkk lu ne mën ko am te it gouvernement bi dimbale ñu ci nit ñi mën a yar jur te ñu mën a sàmm juri nit ñi nag sécurité bi bari ci réew mi ba ku nekk mën a yar parce que amul sens ñuy jéggaani ndawal te ëppalee Mauritanie ab àll foofu gën leen koo naat le jërëjëf